mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax kon bu ko defee suñ Babacar mii ka moom lay wax bëgg ñu gën cee def waxtaan bu baax a baax gën cee géejuwaat bu baax a baax su war may Touba waaw ak tedd ngay Touba ak teraangay Touba ak xaasi Touba ak baax Touba ni ma koy wax rek ku fi nekk te nekk fu mu war a nekkee borom amel na la fay koo xam ne bu la fay ragaruj moom Touba kon nañ ko bàyyi xel ndax day léppam moom la gën a bëgg ci li mu am moom la gën a fonk bañ na ko ba garab ga ñuy wax àjjana fa Touba ca garab ga ñuy wax àjjana moom la ko tudde te nag mooy Touba loxo moo na ma abin ci alxuraan kon Touba muy ñaar ko juróom-ñett di Abba Jadda nga xam ne Abba Jadda li yàlla bi lépp mu ci biir Abba Jadda ñaar ko juróom-ñett mooy Touba ñaareel bi ajjuma bu dikkee nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax waajal ko nga xam ne xelmal tisbaar rek mën a ñëw ñu daje foofu gën koo géeju gën a soññee gën a jàpp suñu bopp gën a xam ne ñu yore njaboot gi ba ñëpp mel nañu war a mel ba ku dikk Touba xam ne fii mooy Touba Touba nii rek la mel a mel waaw waaye nag boo dikkee Touba mel na waa Touba boo demee ci àll bi mel na ay kooba yàlla nu ci yàlla musal te fooy nekk rek na mel na yaa ngi Touba dëggal sayr bat ni ko suñu plat baaxam fooy nekk nga fay kenn na mel na junne fa nekk bul ragal bul yuqet waaw borom Touba rek moo fi nekk kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax suñu Babacar mii moom moo sàmm loolu ñaareel bi ajjuma saa bu dikkee rek barbu Cheikh Saliou Mbacké waaye bii nag yaatuwaay gi tax na ñu ne nañ ko def fii jullukaay it bi ci ba yàlla bi yaatu boobu yàlla nañ ko fekke jàmm te tal ko te bokk ci te lañ koy woote mu nekk ci ñun tam doon dëgg ci ñun ñu bañ a gis tel bañ a gis suñu bopp bañ a naw suñu bopp te xam ne ay taalibe borom Touba rek lañ noonu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax waaw kon bu ko defee suba rek ci chef du village nañ ko bàyyi xel foofu nag ndax Cheikh Saliou Diouf mu jataay bi te lépp ci liggéey bi la dama ci laaj addiya yoo xam ne day jëm ci lañ koy xewloo ngir jëmi borom Touba bu kenn xeet suba chef du village bi ci waay mën a barkeeloo ngir jëmi borom Touba